jërë ngeen jëf mbokk yi seen émission gindi dellu seeti na aljuma bu jot ci waxtu wi ñu ànd ak yéen sëriñ Abdoul Aziz Diaw lañ ciy àndal ñuy waxtaane lépp lu jëm ci wàllu xam-xam ak lu ko xeetoo lépp lu jëm ci wàllu plante ak lu ko xeetoo lañ ciy waxtaane naka noonu ñu waxtaane lépp lu jëm ci doxeenu réew mi da ciy joxe xalaatam ci wàllu politique ak ci actualité yu ni mel ma nga fële ca Thiès sëriñ Abdoul Aziz Diaw bu dee da nga jógee Dakar jëm Thiès boo wàccee péage bi premier rond point bi nga jot rek sa droite boo duggee dawee tuuti di nga gis quartier ba ñuy wax Madinatu Rahma te ñu duppeeku ko bu fekkee da nga jógee nag biir Thiès di génn ci péage bi dernier rond point bi boo ñëwee ba foofu rek da ngay jàdd sa gauche lay doon su boobaa ci rang bi nga daw tuuti gis tableau ba ñuy wax Madinatu Rahma ay numéro téléphone am moo dina leen ko affiché incha allah Baye Assane Mesere ñu bàyyi ko mu nuyoo moom la ñuy àndal ci waxtaan wi. jërëjëf soxna bu ñu ngi lay siyaare bu baax di siyaare Modou Diouf ak ñim nekkandool ci xarale gi. di siyaare sëriñ Abdoul Aziz Diaw di ko ñaanal jàmm waaye di ñaanal jàmm ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy topp di wax ni rek lépp loo xam ne dégg nañ ko fi bokk te doon loo xamante ni yitteel na leen ñu daw wuti ko ci sëñ Abdou yal na jàppandi bu ñëwee tey it yal na méngoog lañ bëgg képp ku nar a ñëw sëñ Abdou daal pour say saafara te bu fekkee boo ñëwee du saafara yal na boo egsi ñi ngi ñaanit képp ku ñëw rek yal na fa say aajo faju ci barki yeneen bi mi ngi noonu sooy mi ngi noonu Baye Assane jërëjëf loolu nag mën naa yomb ci moom ndax moom day faral di def lu mu mën na lu mu mënul mu ni la mënuma sëriñ Abdoul Aziz Diaw ñu bàyyi ko mu nuyoog internet yi ci biir réew mi ak biti réew. alhamdulillah a'uuzu billahi min asaytaani rajim bismillahi rahmani rahim rabbi habli hukman wa alhiqni bisaalihin alhamdulillah ala ni'ami alqaa'ili fi kitaabi al-aziz ud'uuni astajib lakum wa usalli wa usallimu ala sifaahi al abdaani wal quluubi wal arwaax sayyidina muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa aqsu abraka tayyaat li saahibi solution TV sil injaazaati al kubra alxaaji Sa Njoogu Mbeng wa mudiri solution TV Serigne Souhaïbou Diop wa saalih al ahdaai Baye Hassan Mesre wa li kulli man yusaahiduna aw yastamiu ilayna wa ad'u tahiyaat li sahabaai diinina fi yadi Cheikh Abdoulaye Serigne Jim Ndiaye yuballiquha alayhim wa uhayyi suhamaa ad-dunyawiyin wa raisa xisbil Pastef mahalla thiqati sénégaliyyin wal afriqiyin Seydina Ousmane Sonko wa wafaqahu llahu li maslahati sénégaliyyin wal afriqiyin wa sukran lakum wa antadiru ma indakum min al asila wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib ñu ngi jégalu bu baax si kuddal bi ginnaaw ba ñu santee yàlla si ay xéewalam moom wax si alquran ne ñaan leen moom may leen ñu ngi koy ñaan suñu réew mi mu sotti si jàmm di Sénégal di julli si salmal si ki nga xam ne mooy saafara jàngoro yaram yi jàngoro xole jàngoro ruuxi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba ñu sante yàlla julli si yonentu boobu ñu ngi jagleel nuyoo bu gën a tedd te gën a sell te gën a barke borom solution TV alaaji Sa Njoogu Mbeng borom réalisation yu mag yi di ko ñaanal yàlla télé bi yàlla jëmale ko kanam noonu la ñu nuyoo bu baax directeur solution TV Serigne Souhaïbou Diop troisième personnel Assane Mesere du nuyu nag bépp personnel buy liggéey si solution TV moo xam Serigne Modou Diouf la wala Top wala Aïcha wala maa jigéen wala képp koo xam ne yaa ngi yeewoo si biir kër gi rek ñu ngi lay jox suñu loxo xol noonu la ñu nuyoo nag bépp auditeur boo xam ne yaa ngi si biir réew mi ak bitim réew suñu nuyoo jëmalee ko si yéen rek ñaan la ñu ngi leen ñaan yàlla defal leen tawfiix suñu nuyoo nag si kilifay diine yi ñu ngi koy teg si loxoy Cheikh Abdoulaye bu Serigne Jim mu joxale ñu ko si mbooleem xalifa sa nuroy ku mel ni Cheikh Mahi Ibrahim Serigne Muntaqa Basir Serigne Babacar Sy Mansour ak xalifa Seydina Limaamu bi ak bépp xalifa sa nuro bu nekk si biir réew mi noonu la ñu nuyoo bu baax kilifa aada yi di ñaanal président Macky Sall yàlla mi nga xam ne mooy fal tafal ko si réew mi yal na ko yàlla mottalil falam si alhamdulilahi rabbil alamina yaakaari ba Sénégal yi am si moom yàlla bu mu leen juuy noonu la ñu nuyoo tamit ki yàlla jiital si xoli sénégalais yi muy yaakaaru Afrique ak Sénégal Seydina Ousmane Sonko di ko ñaanal yàlla intérêt bi Sénégal am si moom wala yaakaar bi Afrique am si moom yàlla bu mu leen juuy wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu bismillah amin waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu mais sëñ Abdou man damay gis booy nuyoo ci arab da ngay jaar ci Sa Njoogu ñaanal ko jaar ci man wax Assane Mesre nuy sëñ Jim Ndiaye ak na nga koy waxee tabarakallah booy ñëwee ba ci Ousmane Sonko ni yaakaaru Afrique ñaanal ko mais bu dee man ci nuyoo arab bi du ma dégg président Macky Sall waaw alhamdulilah moom dama dégg chaque jour muy yittewoo alquran moom Seydina Ousmane Sonko waaw barki démb rek maa ngi dégg mu naan alif lam mim ahasiba naas an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuuna bu ma déggoon président muy door ay alquran kem ni ñu ko bëggee chaque jour danañ ko nuyu si arab moo tax ñàkk dégg français moo tax mënuñu ko nuyu ci français waaye bu ñu déggoon français kon danañ ko tagg bàkk ko xam ne mooy suñu président réew dëgg nag jàmbaar la te liggéeykat la liñ déggu tubaab moo tax mënuñu ko nuyu ci français Ousmane Sonko alxuraan ne ko nuyu bismillah mi ngi noonu kon Serigne Abdoul Aziz Diaw Assane moom la ñuy àndal tabaarakallah bismillah bismillah xaw naa
daa xaw a rafet rek ma wax ko. jërëjëf ko ñëw di jàmbaar la de. xaw naa rafet jërëjëf Assane. bala ñoo dugg tey ci li ñu bëgg a waxtaanee bépp nit boo xam ne da nga ragal mucc ci li nga xam ne ku gàllankoor ñaari moo la gàllankoor. muy cat. cat ak sonal nit ñi yooyu cat. lu yàqu. lu deñ. lu wekkeeku. lu rot cat. wóolu moom moo ma tiital. waaw cat bu xëyee damay tiital rek. cat waaw loolu moo taxal xeetu muslaay gi dinañ ci ñëw. ak it maanaam ñi nga xam ne itamit dañ leen kiñaane xam nga kii iñaane nit. mooy waral muy jóg. dinañ ci ñëw insha allahu rabbi. waaw iñaan. yenn saa yi Assane am fu mu toll ma iñaan ak ko. wallaay wallaay. iñaan loolu di xëy di ci gont au lieu que ma xëy wutib dërëm. ma xëy ci luy gàllankoor Assane. saa njóogu yàlla def ko lim ko def au lieu que ma fexee mel ni moom. ma ni saa njóogu mii du fi mu melee nii. oto bu rafet ñun la baaxut day sofe. day waaw. waaw nga am oto bu rafet ñu ne day sofe wala foo gaara ñu ronal la fa dara loolu ci ñëw Assane baal tooñ. mais bala ñoo dugg ci loolu lépp insha allah ak politique bi am na lu mu waxoon bii passé ci Ousmane Sonko bokkoon na ci ñu ni bëggul mu wuy ji ndax wuy ji mën na am lu mu jur fu ne gars yi TikTok nañ ko fa am na lu mu waxoon itamit dinañ ci ñëw insha allah la premier bi ñu jëm it ci lañu war a joxe décision bi insha allah dinañ ci wax bàyyi ñu dugg ci listixaar yi fa la ñuy dooree. waaw listixaar day sëriñ Abdou koo yeewoo ndool mais nag sëriñ Abdou léeg-léeg nga jox ko ak listixaar day yàgg xam naa day dem ba napp ko jàpp ko mu rëcc mu bàyyiwaat ndax am na ko ma ko wax mu ne ma sëriñ Abdou dama koo listixaar loo mu ne ma si kanam nga woo ko nee na si kanam mu woo ko sëriñ Abdou ni ko léeragul de est-ce que nee na mu toogaat ba yàgg mu ne ko yow baal di man maa lay woo bu leeree ma woo la waaw nee daa jekki-jekki daal ba ñaari fan ba ñett fan ah man de sëriñ Abdou moom baat daa bëgg a lekk sama xaalis bi nee ba sa kii ba si la ko woo wax ko daal loo xamante ni affaire bi jaaxal na ko lool ndax ni mu amee danaan sëriñ Abdou bu ma xamoon bu fekkoon Assane daf ma xam wala ma masa wax Assane dara dinaa Assane na ko nettali mbir mi voilà ba si borom jaan jeet woo na ma jaan ku sama xarit boo xamante ni dafa am day lu ko jàpp ay jaan jaaxal lool dafa am lu ko jaaxal lool mu dem sëriñ Abdou yaakaar naa sëriñ Abdou ni ko tey laaju ma la dërëm waaye wax ko li mu koy wax mu daal dem ba toog ponk lu mu jaan génn si kiyam waaw nee na dañoo mujj bi mu ni ko sëriñ Abdou waxaa tax da ko mujj def si ab saako dem ba sa àll ba mu sànni ko ma ne ko man de bu doon mën a kër ga moom day gent man jaan rek laa ragal est-ce que waaw xam nga loolu nuñ ko nu mu demee noonu waaw alhamdulilah gi xam-xam rek la tudd ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaara ñëw na ne dama bëgg nga gëstul ma sumuy mbir jógee ne côté Thiès ma ne ko bu dee yàlla li may nangu ko voilà 24 heures li ma lay wan yàlla dana la ko gis waaw mu àggee defal nangam ak nangam ki lay gàllankoor si noonu yàlla dana la kon nga jàkkaarloo ak moom dugg rek jaan dugg si boo ñu ko nam jaan nee na tudd na jaan ji sax nee na ñu tudd xonq waaw moo dugg kon ko kay jërul ray rëy la ko def génn ci saako génne ko kër gi insha allah lay doon gàllankoor yàlla fay léegi nag mu insisté pour ma ñaanal ko mu ne ko nekkuma sa sëriñ waaw wax na ma ko waaw nee na mënu wañaa wax nga ko ki koy ñaanal sëriñ bi wax na ko bëgg xaalis taxut ñu lekk xaalis si ñëpp man bëgg naa bu ma tëddee nelaw am na ñoo xam ne duñ delloo xaalis te duñ si ñëw nu ba mu ooy na ma sëñ Abdou dëgg li nga ma wax lépp gis naa dama bëgg na nga jàppale ma ngir yàlla tax ngir jëmi Assane ma ne ko nekkuma sa sëriñ waru nekkul man maay ki la war a ñaanal dama seeti diw sàngam mu ñaanal la wala nga seeti kilifa gu mel nangam kooku moo la war a ñaanal xam naa ne sa yoon say mbir gaawul si alxuraan pour nga am résultat yoonu suuf nga moo lay jàllale billaahi la di laa ilaaha illa lañ ko waxee xelam dal lool te loolu mooy dëgg sañ son bi listixaar ba léegi ñu ngi si koo xam ne yaa ngi bitim réew 2 personnes la ñuy jël ñaari question lañ soxla sa tur yaay année bi nga judd bëgguñ 4e li ngay dund ak li ngay liggéey soxlawuñ loolu xam nga dafa am ñoo xam ne dañoo xaw a ratax laamiñ bala ñoo oo sëriñ li ñuy jàng wante si ay jafe-jafe yépp danañ ko expliquer sëriñ bi maanaam dañuy toog rek wax la lépp waaw door ko wax ne ko seetal ma loolu man d'accorduma loolu ndax yow say mbir dafa am lu la si lëndam nga bëgg ko la leeralal nga dem leeralal ko sëriñ ba avant mu lay leeral fekk yow li la lëndam yaa ko leeralal sëriñ bi ñu dugg si loolu koo xam ne yaa ngi Sénégal oo ma téléphone heure bu ma amee temps danaa la wax fekk nangamti minute ma expliquer la li ngay dund léegoo léegi nag dafa am fan yoo xam ne dañuy jàpp ndax heure bu ma li ma war a def si guddi gi bu ma rëccee bu ma xëy laa ko war a dabu moo tax léegoo léegi man leen 10 heures laa ubbi am tardement tuuti ba 11 heures maa ngi siy jégalu loolu waaye 10 heures man sama ay recevoir ba 17 heures 18 heures ñu arrêté léegoo léegi dafa am loo xam ne dañu ko war a def guddi dañuy rëcc force léegoo léegi ñu àgg ba 11 heures ñu door a mën a uy appel loolu yëpp ñu ngi siy jégalu jaami yàlla yi bu ma sañoon Assane koo sëñ Abdou Aziz Diaw da nga ko jot waaye bëgguma benn client dama woo téléphone di mu wax lii mooy sama feebar wala lii laay dund luñ man si yow xam ko danañ la ko wax luñ mënu si yow ñu seeti keneen mu defal la ko waaye bàyyiwuñu xel lekk dërëmu jàmbur boo xam ne dañu koy lekk suñu teew bakkan amulu benn njariñ chaque jour nag dama naan duut ñëpp la ñuy gis
am na xam-xam boo xam ne sëñ Assane Mesere bu la yàlla dimbaloon nga am ko takk ko kilifa mënu laa gis te nit bu la gis mënu laa jàpp si mystique nee naa la seetal naa nit ñetti fan yu teglante chaque jour bu ma defee listixaar du ma gis ay mbiram ma ne ko yaa mu yónnee woon temps de ma delloo ko mu ne ma sëñ Abdou maa la ko may si xol bu sedd guy waaye awma droit lekk ko kooku xaalis boobu ma saraxe ko moo ma gën a ma dugal ko sama biir bi ndax chaque jour maa ngi jël alquran wala ba jël bàmmeel teg ko sama kanam pour moo wéttale ndax adduna bi dafa jeex ba pare lépp luy dund na nekk lu leer loo xam ne boo ko joxee sa njaboot ñu am résultat bu del am wér gu yaram bëri na feebar yoo xamante ni wallaay tallaay nit ña ngi koy faju ba du wér bu àdduna tukki te duñu wér àqaleen ko yóbbee te ñu ngi koy sóoraale suñu diggante suñu borom listixaar bitim réew ba du sa ñu ngi si 2 personnes bu dee Sénégal insha allah oma téléphone bu mu amee temps wax la li ngay dund lii mooy suñu mbir bu soobu yàlla insha allah doy na waar léegi Assane bala ñoo jógee ci seet gi dafa am lu mu tudd ma bëgg ñu ñëw ci maanaam jaan ji ma dégg mu tudd ko ci mbir yi xam nga man daa bokk ci li ma ragal man mi dama ko ragal man kër gu ma gis say ah man boo ma tëjee gaynde nga tëjee maa jaan moo ma gën a nga tëjee maa gaynde laa gën a ñeme ne jaan man maa ragal jaan waaye léegi nag jaan ji mu tudd man ca dëkk ba may jàng ca daara ji dañ daan wax naan am na ñoo xam ne buñ la bëggee def yenn yi ci jaan lañ koy jaarale mu lor la moo tax nga jekk ji gis nit ku ma jaan màtt mu jaaree fa ci dem gu gaaw nga gis ku jaan màtt du ko yàqal benn soxlaam même jiit am na ñu muy fett waaw dañuy am problème man ba may nekk daara ji jiit fett na ma ñaari yoon du ma tee liggéey sama liggéey loolu day am sëñ Abdou léegi jaan dafa am ay mbir yu mu àndal ak ay kéemtaan waaw tabaarakallaahu mag ñi dañoo xam nga jaan comme ni nga amee yére du summi yére sol beneen yére jaan noonu la amee mbubb du summi mbubbam bu demee ba mbubbum sol màggee da koy summi moo tax léegoo-léeg nga fekk kër ak jaan ñu ne lii mbubbu jaan la am na xam-xam yoo siy liggéey képp ku la liggéey jaan koy mujjee amul benn werante maanaam bu ñu ko liggéey ci mbubbam moom waaw mbubbu jaan maanaam comme ni nga amee yére mu tilim nga summi ko sol beneen mbubb jaan noonu lay changé yére léegoo-léegi day sol yéreem bi yàgg mu rafle mu summi ko solaat beneen mbubb kon mbubb moom summit boobu am na xam-xam yu si mag ñi liggéey képp ku lay liggéey na la wér yàlla jaan koy mujjee te it am na ñoo xam ne yàlla dimbale na leen jaan bu leen màttee dañuy reetaan ndax xam ne du leen lor gis nga lépp xam-xam la nit day jël jiit teg ko si loxo muy fett taf du poussé du raglu du daw te it ku amul ñaan bu la jiit fettee fii 24 heures mënu am jàmm am na ñoo xam ne fett ak jiit ak fett melentaan lañ yemale duñ ko yëg te duñ ko dund am na ñoo xam ne loo xamante ni mën nga koy jël muy xam-xam nga jël jiit teg ko sa loxo ngay jàng li ngay jàng ba jiit ji dee sa loxo te doo ko rek nit ñi am nañ xam-xam jiit mën nga koo tiim di jàng di tëf ba jiit ji sedd guy te doo ko laal même sos jaan la am na gaalaaj yoo xam ne boo ko takkee jublu si àll jaan joo jub da yuuxu sëñ bi nit ñi nañ jotee xam-xam am magi saalum yi dañ daan garanti nit nawet ba nawet bi jeex jaan du la màtt si xam-xam yoo xam dañ koy jël kati doo xam ne la ko wann ko te bañ du ko laal jaan du la màtt jaan du la màtt noonu la amee xam-xam boo xam ne boo ko liggéey la sa noonu jaan koy mujjee jaan lu doy waar la jaan lu doy waar la te it lu mën a dimbale doomu aadama la ak ndaw ñi pour ñuy gëstu ci xam-xam si fànn gu mën a doon nag ndax nit ñi dañoo bon moo tax léegoo-léegi nit bant xuri ko mu am góomu deewaale faju ko ba dee du wér fekk jaanu baati na ko laal moom lañ naan góomu robaale amul benn werante sëriñ boo dem day def kéem ti lay kàttanam ñaan daa sol ndox ak da koo xeeboon waaw chaque jour foo ko fekk góom bi day tooy di newi du tooy di ba ñibbi yomal xiyaam fekk bant mënu rey nit mënu rey nit gis nga Sénégal gi am na dëkk yoo xam dëkk boo xamante ni jaan lañ gën a ñeme si bant maanaam jaan màtti leen moo leen gënal fuuf bant xuri leen bu leen bant ñi xuree rek mën na ñëw yëpp yowmal xiyaam waaye bu leen jaan màtti du mujj fen am na mag ñoo xam ne dañuy aar seen suuf si lu mat 60 kilomètres wala 60 mètres carrés képp ku fa jaan màtt du la rey sañ bi am na dëkk yoo xam ne mag ñaa ngi koy sant garanti dëkk boobu ne képp ku fa yeewoo jaan du la màtt xam-xam la nu mag ñi amee sañ-sañ aar dëkk boobu nañu nañ ndaw ñi nañ amee sañ-sañ na aar seen jëmm yi insha allahu taala d'accord bismillah comme que dañuy dox fu ne la ñuy dem ay jëm yi noonu kon lu jëm ci war rek naan gàllaaj am na mag ñi am nañ gàllaaj mais moom yooyu ngay wax yow xanaa maam baat boo fi wax da nga mënta jël say responsabilité xam nga Assane comme ça baat boo fi wax nga ni bii Assane alquran Assane nag wax dëgg yàlla alquran ji wàccut si yow wàccu si man wàccu si keneen ku dul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lépp lu nit di jëfandikoo si téere bi yàlla bi rek si alquran la ko jëlee te alquran ñun wàcce wuñ ko si jëmm kon li ma bëgg a leeral nit ñi mooy xam-xam bu may jëfandikoo xam-xamu mag ñi la duut loo xam ne yàlla ñu ko wax yi ñu koy jëfandikoo suñu bopp déedéet si téere bi yàlla bi la ñu ko jëlee gëstu ci xam-xam insha allah waaw maanaam Assane fi mu bëgg a waxee maanaam sëriñ su bari dañ naan ñooma mën a la ñu wax xam nga te arab day wax naan ana laysa huwa waaw xam nga pay yàlla bi pay la boo xamante ni heure boo fëggee buntu pay bi boo ne konko ñu ne allo yow la kan ngeen Assane Mesere dangay daanu payu yàlla bi amul man moom la rek la payu yàlla bi kenn du joxoon sa bopp ku joxoon sa bopp daanu buñ la laajee neel moom la
moo tax képp kuy fëgg sa dënn bu man maay si góor yàlla yi la bokk doo tus waaw taxawaalu kan nga neel gaa yi la rek waaw dëgg la de ndax ñu am xel mën nañ laa boole si gaa yi waaw dëgg la moo tax nag xam nga sëriñ bi yombul mu naan mana day wax ni mag ñi waaw mag ñeeg xam-xam am na rek waaw xam-xam am na tabarakallah nga ne ko jëlal sa responsabilité ay jëm mi ngi noonu naan 10 minutes dama koy faj damay def nangam 10 minutes maanaam damay xam nga firaaw na xeetu bàkku yëpp bàkku da yàlla ànd seeg moom waaye ba ne ana rabbukumul axlaa man la rek kelawul ko yàlla duma wax nga dëgg la waaye nguuram gi lu muy yàgg feeg mi ngi doon nangul pee bi lu ne oote na maqaam bu ne oote na ko Moussa amul si moom dara waaye keroog ba mu yëkkatee loxo bi ne ana rabbukumul axlaa man maay seen borom bu kaw bi rek la ko borom bi yàlla bëggut ko wax man la wax mbir mi di yow bismillah d'accord mi ngi noonu kon ay numéro téléphone mi ngi noonu Serigne Abdoul Aziz Diaw yow mi nga xam ni itam yaa ngi seetaan émission bi nekk Silmaxa te mënoo dégg ay numéro téléphone am bu la xale jege mën na la ko jëlal 77 571 87 63 wala 78 469 92 92 ndax bu ñuy wax it dañuy sóoraale ñi nga xam ni yàlla dénku leen ay bët waaye am nañuy nopp kon mi ngi noonu Assane ñu dem nag ci li nga xam ni mooy li ñuy waxtaane cat te li ci gën a garaaw gaa yi dañ lay jox dara ni la nag day toj wala lii koy toj wala lëlee wala ñu jox la dara te duñ la wax lenn sëriñ bi nag li gën a yéeme nee na bi mu yor non seulement waxuma la cat bàyyi la de mais ba sa giiru dund cat moo la dul duggati waaw tey nag Assane waaw léegi nag dama bëgg mu toj loolu toj ko tasar ba nga xam ne bu fi jógee nag réew mi moom damaa bëgg ay catu nañ maag cata ko def lii ak cata ko def lee jóge fi kon de alhamdulilahi rabbil alamin lay wax ndax surtout sama xariti muudu yi nga xamante ni dañuy sonn lool lépp lu ñu taxawal rek mu yàqu tey cat di ko waral man ñoom lay ëpp sax man bu dara xewee rek lu jëm si mbirum kaaraange wala dara ñoom lay njëkk a xalaat doog a xalaat ñi nga xamante ni ñu ngi Sénégal sëriñ Abdou mbirum cat am nga si loo xamante ni daal lu ñu si yaa lu ñu mën a musal la cat waaw Assane ñu ngi sant yàlla gis nga nit ñi bari na yàqu-yàqu yooyu gis ci doomu aadama ñu ne mystique la fekk làmmiñ la dafa am lu ñu yàlla booleeg cër yoo xamante ni benn rek la si yàlla jël utal ko ñetti kaso teg ko si te heure bu génnee def musiba muy làmmiñ gis nga nit loxoom lu muy foor heure bu la yàlla dimbalee nga tëju sa néeg toog benn place sa loxo bi mënatoo def activité yu bari làmmiñ lu tànk lu muy foor heure bu yàlla téye sa tànk mooy nga la fañ wala nga tëju sa néeg mënatoo dox lu lay yàqal même bët lu muy garaaw boo tëjoo sa néeg fay sa lampe mënatoo gis loolu lay jommal nopp lu muy foor boo tëjee sa nopp dëgg sa néeg tëj sa fa fay sa rajo mënoo déglu lu lay alal waaye làmmiñ yàlla dafa jël kaso tuñ tëj ko si biir làmmiñ jël gémmiñ ay bëñ utal ko garde ko tëjaat ko ba leen jël ko nag sànni ko si biir gémmiñ ga moo tax cër yépp moo si cër yoo xamante ni lépp looy def mu ànd ak yow nit bu tëddee mi ngi wax buy dox même lafañ mi ngi wax bu yàlla muuree bëtam mu nekk silmaxa mi ngi wax bu gëmmee ba tëju néegam nangu tata xool dara mi ngi koy wax kon làmmiñ boobu lu jar la muslu si doomu aadama la moo tax mag ñi dañ daan ma yan na bu cet jiitu diw si bàmmeelam mu ndintee nga naan ko bu ko yàlla kooku kay am na yaakaar kooku kay lu ñuy ñaan mooy yàlla daax ñu si barkam te kenn ñaanu lu ko njëgal kooku cet mën na ko jiitu si bàmmeelam moo tax cet Assane lu doy war la jar na muslu moo tax mag ñépp ko daan muslu moo tax seen Cheikh Tidiane si almaktum da nga gisoon mu nit ku muy ku fonk wa in yakaadu alladina kafaru layasbiquunaka bi absaarihim gis nga la maa sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnuun yéefiri màkkee nañ nga naan wa yaquluuna ñu ngi wax innahu ne ko yonentu yàlla Muhammad la majnuun dof la am na ñoo xam ne bu ñu la waxee kii xay dal na ko rek xay dal la seen làmmiñ yi moo am tooke seen làmmiñ yi moo barkewut seen làmmiñ yi moo bon moo tax magi Saalum yi dañoo ragal làmmiñ xiw kii alaku na force ngay alaku moo tax lu jaram muslu si doomu aadama di nga si rajement yi da nga dégg mu naan fammin waxaynin waxiinin wa sayaatini wa saalimin wa munaafiqin wa si xasade wa man tafasaqa yaa rahman dafay tudd boppam ak gémmiñ xayu gémmiñ yàlla musal ko si xayu bët yàlla musal ko si waxiinin wa sayaati wa zaalimin ak tooñkat bu mel ni Adji Sarr yëngal réew mi wit Sénégal gi yëpp mu dugal leen si guuta jar na yàlla musul nit ñi musal leen wa munaafiqin ak naafiq yi nga xamante ne ñu ngi koy jàppale dégul si plateau yi di wax lu du dëgg te xam na ne lii bu ñu wax yaqul qalatil ahrabi amanna alquran nee na qul lan tu'minu walakin qulu aslamna wala maa yudxilul iman fi qulubihim gis nga nit léegoo léeg nga taxaw di prédel nit di ko attel di ko jàppale si lu du dëgg heure boo toogee sa ruux mi nga wax ak yow naan wallaay du dëgg wallaay yaa ngi jàppale diw sàngam te li nga koy jàppale du dëgg Adji Sarr na delloo réew mi jàmm gis nga mag ñi dañ doon mucc muslu saaru yooyu yëpp mooy tooñkat yeeg naafiqi wasi xasadin ak li yàlla def si doomu aadama nga ne lii du fi am kañaan la lii yëpp mag ñi dañ ko daan muslu moo tax cat dafa xaw a doy waar gàllaaj gu naqadee dindi la est-ce que xam nga ne cat dañ koy mocc
mocc ni ñuy moccee lu ñuy mottee ku jaan matt noonu la ñu moccee cat mosuma ko xam dafa am benn waay bu ma oo ne ma bitim réew laa nekkoon sonn fa lool fu ma antivirus bu ma taxaw rek mu daanu te wallaay xam naa du liggéey cat la man dama yëg cat ni muy nekk ni muy jàppee sama yaram mu ñëw daan ñëw Sénégal di faju ba bëgg a dee amul résultat léegi mu ne ma yàlla da ko booleeg benn pël wallaay pël bi jox ko xam-xam ne ko xam-xam bi bu ma la ko joxee muy cat juróom-ñaari fan nga koy utiliser yàlla dana ko dindeeg yow pël bi jox ko xam-xam mu sangoo ko am juróom-ñaari fan mu owaat góor gi góor ragal na yàlla moo tax am na seetkat yu ragal yàlla góor gi jox ko juróom sangat bi mu sangoo ko juróom-ñaari fan mu owaat ko ne ko dëgg mu ne ko dëgg sangat naa la waaye li may gisee yow dañut ma ne ko loolu moo ma neex danaa la jox xam-xam boo ko jëfandikoo oo ko mu seetal la ma jox man sax moo tax xam-xam bi ma lay joxe dama la koy liggéeyal nga toog sama kanam naan ko ma jox la téere bi lu koy toj mooy nga ubbi xool ko boo ko xoolee rek mu yàqu léegi ma liggéeyal ko loolu mu naan ko am ay fan takk téere bi ne ko mu ne ko ootal góor gi mu seetal la wallaay mu oo góor gi ne ko alhamdulillahi rabbil alamin gisatuma si yow loolu doon gàllankoor delluwaat na bitim réew mi ngi si jàmmam gis nga alquran lépp la man gis nga gàllaaj yi bu ma la koy jox bul xool la tudd heure boo ko xoolee rek doo ko jëriñoo waaye cat bu mu fekk si yow mag ñi nit ñi nag mën nañoo dindi cat waaye garanti na cat bu nekk si yow dana dañ te dootu ñëwati loolu sëñ si dañ koy tumuranke waaye gàlla gi boo jëlee naan saafara am lu muy naan sa kanam waaw su paree nga jox ko téere mu takk te du ko xool waaw insha allah saafara boo ko naanee lu mu fekk si yow da koy dindi si cat boo takkee téere bi dootu la jàppati sëñ bi loolu nag si la sëriñ si tumuranke mooy dindi loo xam ne boo ñëwee boo ko bu dañee dootu ñëwati loolu mooy mu ne ma ñu koy mocc am na ñu koy mocc si réew mi waaye bu ñu moccee cat dana dañ waaye 41 jours day ñëwaat jàmbaar lañ am na ñoo xam ne mënuñ koo sax motti am na ñoo xam ne mënuñ koo dindee waaye comme que ñoom bu ñu ko dindee 41 jours dana ñëwaat ñoon jàmbaar lañ waaye xam-xam bi wallahi boo ko jëfandikoo si cat dootu la yàqalati insha allah fi nga nekkoon fi ngay nekk li nga daan am ngay am te dootu doomu aadama dootu la gàllankoor te nit ñi moom cat doo nga leen di gàllankoor cat doo nga leen gàllankoor mag ñi lu ñu ragal la mooy làmmiñ gis nga yéeféeri màkka yi amoon na si benn gi guñ tuddee ba ni asat maanaam buñ gisoon asan mesere am gilem maanaam dañuy yónni doom da ngay yónni sa doom ne ko demal jëndal ma lëjum ma tudd gilem ak diw gi ba nga dem jëndal ma si yàpp wi maanaam bu ñu ne gilem ak diw gi yàlla na dee maanaam boo bëggee rey gilem ak jàmbur da ngay yónni sa doom mu dem jëndalal lu nga war a toggee si yàpp yi ba pare xam nga lu ma la wax yaa ngi bàyyi xel li ma lay wax nga génn si mbedd mi ne gilem ak diw sàngam yàlla na dee gilem gi tàng-tàng ñu laj ko commencé jaay yàpp nga dem jënd yàpp toggee ko sa kër moo tax am na ñoo xam ne bu ñu la tuddee rek musiba dal la bu ñu la tuddee rek musiba dal la waaye ci jamono yonent daf mel ne am na ku romboon kuy sangu mu tudd yaramam rafet amul benn werante waxee yonent bi mu ni kan ngeen ci xalaat ñu ni diw de romboon na ko muy sangu mu tudd yaramam rafet mu ni dem leen ngeen dem ci moom mu def nangam ak nangam amul benn werante li muy def galaxndiku bokk na si sël mu bokk na si leneen ak leneen bokk na si lépp bët làmmiñ lu jara muslu la bëri nañu daanu si réew mi wallahi kenn liggéeyu leen làmmiñ leen daane nañ si bàyyi xel waaw cat daal gàlla gi képp ku ko am bëgg a mucc si cat mucc nga si li passé mucc nga si luy ñëw si kanam insha allahu taala képp ku ko am nga protection si cat moo tax bëri na nit ñi li ñuy finnewoo si ay yàqu-yàqu wallahi du mystique làmmiñ rek la lu tax mag ñi naan diw sàngam yàlla bu ko cat jiitu si bàmmeel mu ko dee lu cat mën a si moom fekk cat ndek da leen topp ba si biir bàmmeel nañ ci bàyyi xel insha allah kon boog Assane réew mi ku fi amati cat ci yow la waaw ku fi amati cat ci yow la de ci yow la ay yaram muy te nag man damaa xamul Assane nit ñi lu ñuy jublu ci di catu nit am na ñoo xam ñoo ko tey de day wax ni ba yàgg mu naan xaaral ma wax dara nga ne ko doo bàyyi li nga ne ko xaaral ma catu ko non catu gi moom nit ñi mënuñu koo ñàkk a def man kay liggéey lu tax non mënuñoo ñàkk catu may di wax ci nit daal dafa am benn waay bu ma nettali nee na benn dafa am ñoo xam ne dafa am ñoo xam ne dafa am ñoo xam ne seen làmmiñ ñi dafa garaaw dafa am ko ma nettali nee na ma histoire am daara ji mu doon jàngee alquran dafa am benn taale boo xam ne yàlla da ko may làmmiñ bu foor ba jéggi dayoo mu toog ba si kanam mu ne ñun de booy bi yow sa maam dafa war a gaañu de ñun gën ñoo lekk ceeb ñu dem bay avant ñoo fekk maam ji génn àdduna amul benn dafa am si loolu yàllaa koy def dafa am ñoo xam ne lu ñu tudd rek loolu mooy am loolu mooy am moo tax lu jar a musul la dégg naa dañuy dem mu leen ñun gën ñoo lekk ceeb booy bi daal sa maam war naa dee wala ñu dem tool yi avant ñu egg waaye waa ji ñu ñëw xiyaam sëñ Abdou Assane mii temps bi ñuy yor Chevrolet bi muy dawal jóge nañ fii benn femme taxaw bi daal son yi kon bii nga yor fan yi laay tabarakallah dañoo génn fii ñu ni ñu teel daan ni gis nga de moo tax mag ñi foo leen fekk rek lañ daan bind mi suñ bunti nekk masha allah la hawla wala quwwata illa billah ngir muslu lu boñ lee di làmmiñ da muslu insha allah non sëñ moom tey li mu indi ci cat masha allah te du jeex léegi nag Assane day daal di méngoog nag li ci topp muy iñaane nit
maanaam daal di iñaane nit di yàqal nit sëriñ bi nag loolu lan ban développement la ci bëgg a amee il faut ñu ñëw ci maanaam ki iñaane nit ndax daa am gàllankooru kuy maanaam garabu kuy iñaane nit wala kuy iñaane nit sëñ bi daa yor loo xam ne bu ko nit ki takkee ku la iñaane am problème wala daal ay ca dugg leen ci waaw sëriñ Abdou kon mi ngi noonu rek bu dee ñu daal di si daw dugg rek si iñaan maam nit ki iñaane nit xam nga iñaan yi sax moom mënut a ñàkk mais yow mi ñu iñaane ndax mën nga am loo xam ne iñaan gi du la wàññi dara yooyu. waaw foog ñu arrière dalee si yonent yàlla Adama alayhi salaam. dafa amoon ñaari doom yu tudd xaabil ak xaabil mag ak rakk lañ kenn ki añaan rek a tax mu rey mag mu rey rakkam. moo tax añaan dafa yàgg si àdduna. waaw gis nga xaabil ak xaabil ay mag ak rakk lañ. bakkan bu njëkk a tuuru si kaw suuf mag ji mooy rey rakk ji. kañaan a ko waral nga wàcc si ba yonent yàlla Ibrahima añaan rek a tax Namruus jël ko sànni ko safara si. ba yàlla yéen ne ko yaa naaru kuuni bardan wa salaama waaye ku mënta dëkk Ibrahima xaritu yàlla doo dëkk keneen. añaan a ko waral nga wàcc si ba si yonent yàlla Yuusufa añaan rek a tax ay doomi baayam jël ko sànni ko sa biir teen bi. ba yàlla dimbale ko xettali ko ëllëg ñi ko añaanoon mu mujj nekk seen buur di leen jàppale. mooy moom kañaan nga ñëw ba yonent yàlla Muusa alayhi salaam añaan rek a tax Firawna tegoon gis nga Firawna yonent yàlla Muusa ba muy nekk xale di raam nekk kër yaayam ngir añaan nekk kër Firawna moo ko yar benn jour dafa nekk xale di raam Firawna ne damaa bëgg a xam ki may daane ëllëg moom la wala du moom ñaari ba dafa jël benn xalu safar bu xonq cuur teg jël tàndarma teg ne ko Muusa kaay ma seet ba la si jël bu dee tàndarma bi la jël ma xam ne kii ku bëgg leen lu neex la mooy daane sama nguur waaye bu dee xalu safar bi la jël ma xam ne xamul dara Muusa di raam utale ñaar xalu safar bi ak tàndarma dem ba war a jël tàndarma bi Jibril fil loxo bi mu jël xalu safar bi lekk ko seet ko moo tax Moussa amutoon làmmiñ ñi dafa dotomoon xoolal jooju soxor kañaan rek ko waral nga wàcc si ba yonent yàlla Iisaa kañaan rek a tax ay nasaraan yi jël yonent yàlla Iisaa si misaal ñu teg benn nit jël ay pontu daaj ba mu dee ne reereen yonent yàlla Iisaa alxuraan ne waxu leen dëgg wa maa qataluhu wa maa salabuhu walaakin subbiha lahum am na fa alxuraan waxe bal rafa'ahu llaahu ilayhi yàlla moo yëkkati ki ngeen nga fogoon ne mooy yonentu yàlla Iisaa yéegee ko si kaw waaye Iisaa reyu leen ko xoolal dim du ku doon yonent bi yàlla nga jël ay paaka di daaj ay pontu di daaj ay weñ di daaj ba mu de kañaanoo defar loolu kañaan rek tax yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam du julli si biir kaaba gi benn nit ñëw dëgg dox gi ba yonent buq ay bëtam kañaan rek a tax ñu génnee ko Màkka mu gàddaay jëm Madina kañaan ba si mag yu diine yi ki nga xamante ni mooy Seexal Xadim bi nga xam ne mooy yaakaaru nit ñu ñuul ñi kañaan rek a tax tubaab yi génnee ko si réew mi di ko fi indil jalaal yoo xam ne kenn xamul si ku bëgg yàlla bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di liggéeyal di xidmaal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam kañaan kon kañaan yàgg na fi moo tax gàllaaju mucc si kañaan dafa am gis nga feebar yi si jamono bi ku daanu moo la daaneel gis nga kañaan Assane Mesere Sénégal bu njëkk amuñu woon cancer yu bëri kañaan bu ëpp mooy indi cancer yu bëri si réew mi moo tax cancer yoo xam ne docteur mënuñu si dara duñ ko mën a faj ndax feebar la boo xam ne dafay dund sa xol bi chaque jour yaa ngi gis Assane Mesere am na oto nga ne fan la ko jëlee démb ñu fi nekkoon ñoon àndaan di taxani ñoo daanaan di yelwaani fan la jëlee oto yow chaque jour ñaanoo yitte maa ko doon abal dàll maa ko doon abal nangam waaw chaque jour yaa ngi xool démb nit ki waaw bu doon loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit la kese di nàmp ko ñun am nday am baay konoon yàlla du ko yónni jox ko mission kañaan rek a waral lii di dal doomu aadama yi di leen dal moo tax gàllaaju kañaan dafa am moo tax fa laa dalee si anbiyaaw yi ba si wàcc si yonent yàlla moom sala ba si jamono jii kañaan rek kay tax nit ñu bokk ndey ak baay kii yàlla may ko mission kii yàlla may ko mission ki am mu mission di gàllankoor ki am mission yi kañaan rek a tax nit bokk ak nit benn entreprise di liggéey guddi ak bëccëg ngay yëkkati ngay liggéey li ko daane bu la wanee ginnaaw ngay tibb tànkam waaw bu la wanee ginnaaw nga fexe sàcc dàllam kañaan rek a koy waral kañaan rek koy waral ñaari wujj nekk si biir kenn gi génn morom ki kër gi añaan rek a koy waral am na gàllaaj boo xam ne sa sili bu wujj waaw sëñ bi lu doy waar la gis nga gàllaaj gii xam nga mbaam sëf waaw gis nga boo rombee mbaam di dox nga fexe tibb ñeenti tànki mbaam yi nga liggéey gàllaaj bi sax nga ko juróom-ñaari fan képp ku la kañaan foo ko romb da nga ko dimbale dana dem ba dootu la dimbalati moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alxasuudu laa yasuudu ku kañaan mënu nekk sanga ndax chaque jour lu nit am yéene woo ko yaa ngi bëgg mu daanu mu ndërmelu alquran dafa wax ne wa min sarri xaasidin xayu isa xasad mooy ku kañaan ba fisi kañaana mënatu koo nëbb fa mu toll mi ngi lay gàllankoor yonent bi sallallahu alayhi wasallam na nga si muslu moo tax Assane kañaan la doy waar la am naa gàllaaj goo xam ne bu la yàlla dimbalee nga am ko boole ko tànk weewu tànk mbaam yooyu billaahi nit mënu laa kañaane ba yàqal la insha allah fi nga nekkoon fi ngay jëm am na ñoo xamante ni sëriñ bi amoon nañ tawfiq adduna
nit ñi daan leen dégg si teranga daan leen dégg si alal waaye nag say mbokk rek lay daaneel dañ laa yàqal nañ ci bàyyi xel insha allah gàllaaj gi ku ko am si kañaan mucc nga si insha allah mi ngi noonu lu wér la lii may wax nii yéen ñi seetaan ak ñun ñu toog fii ku nekk dund nga loolu moo xam ñu def la ko wala nga gis kuñ ko def maanaam daal nekk ak nit mu lay añaane ba di koo wax wallaahi naan diw mi ni ma ko bañee ni ma soofee ni ma nangame loolu da nga koy dégg fu mu toll waaw benn bi nga baal mu tuuti rek yonent bi nee na añaan day lekk jëf ju baax comme safara ni muy lekkee matt moo tax añaan noppaluwut nit ku soxor tuuti foo ko gis du am yaram day jeex rek ndax ki ngay añaane chaque jour mi ngi si ay conditions yu baax yow ngay deltu ginnaaw doo mën a am yaram fàttali nit ñi ne jeex ak tuuti bokkuñu waaw balaa ñu tuuti ñee mer jeex feebar la saa yaa ngi kii de yaa ngi loolu looy daal man waxuma saa yow xam nga tuuti woo am na nga xam tam ñu tuuti di xoolaat seen naan man maanaam jeex ak tuuti du benn non dafa am jeex de tuuti maanaam feebaroo jeex boo di feebaroo wax xam nga tey diine dafa civilisé ni muy jàngale waaw maanaam ki iñaan du tal boppam day ngër-ngëri na ci nit ñi ba du tal boppam wallaay maanaam jeex ak tuuti du benn tuuti bind la dafa am ñu seew waaye jeex day tollu feebaru xañaan am na ñoo xam ne foo leen fekk dañuy war a su rek boo leen gisee bëgg leen yaram seen làmmiñ bi dañ ci wax lu baax mukk nañ bàyyi xel loolu añaan baaxul day dolli loolu nit ginnaaw moo tax yonent bi ne nit ku ko ñaan mënul nekk sang insha allah mi ngi noonu kon mbokk yi lii la ñu indi woon ñu dem nag ci politique bi incha allah xam naa Modou nga bindal ma su ma juumul man li ma xool fii ci sama ay minutes maa ngi am 29 kon daanaka 30 yi mat na sëkk tey xaabaabal na ni Sa Ndiogou def ak Cheikh Bara tey dal nañu ndax 30 la ñu war a def non sëñ bi tey dafa aalu waaw sëñ bi tey dafa aalu léegi kon dañuy jël ñaari minutes waxtaane ko ci actualité Assane ju ñu ne mbiru Adji Sarr da nga ci dugg ak moom ak li xewoon keroog waxoon na ci ak fi ñu jëmaat le premier bi incha allah Assane waaw jërëjëf sëñ Abdou dañoo dégg nga ne Adji Sarr na bàyyi li muy def ak wala libéré réew mi wala te ku demee ne Ousmane Sonko daana wax naa Adji Sarr du si lenn lépp président Macky Sall la bi ngay wax Adji Sarr lan moo tax waxoon ni président Macky Sall na bàyyi Sonko xam nga président Macky Sall suñu wax jëmale ko si moom mooy ñaan nee naa la chaque jour Alaaji Assane Mesere yàlla mënatut a jox président Macky Sall lu mu ko joxul ndax 17 millions de habitants Sénégal nekk ay 17 millions ëpp na loolu sax nu ñu mën a compte ak nu ñu mënta compte yàlla tànn ko nga nekk 4e président Sénégal yàlla may la kàttan loo koo bëgg a fal ko koo bëgg a folli ko kon taxawaay nguur ak yàlla gi la yàlla xaaj wala la yàlla folli si nguuram gi falee si Macky Sall la moo tax Sénégal yi mënatuñoo def Macky Sall lu ko naqadi moom moo war a tàllal bunta bi yërmande jëmale ko si askanam maanaam Macky Sall du may bëgg di nekk di wax si moom nii ak naa luñ koy gungee ñun mooy ñaan nee naa la président moo bëgg la te jàmbaara liggéeykat la wax dëgg yàlla dugg na kër diine yi defar leen ay jumaa defar leen ay néegu gan defar na ay tëli defal na nangam ak nangam kon na fexe ëllëg buy bàyyi réew mi ñépp seen xoli feex ñu mën koo ñaanal yàlla bunta bi yërmande laa bëgg mu jël ko tàllal ko jëmale ko si Ousmane Sonko ak ndaw yi Sénégal yi ndax dañu ko bëgg ba amuñ si moom sa ko keroog ba ñu fa jógee dama ne la li gën si li ma foog li gën si réew mi mooy Ousmane Sonko toog Casamance bañ a ñëw ndax bu ñëwee yàlla boole na ko loo xam ne ku jàkkaaroo mu lay atte musiba mën na laa dal alhamdulilah toog na Sénégal yàlla def na fi jàpp ne woon naa la si xalwa la nekk heure bu génnee si xalwa bi kéem taan da ngeen ko gis mu génn tudd beñe bi at nii di beñe man fukki at ak juróom lekk ma beñe te keroog mujj naa lekk beñe man kay gis naa sa kër di beñe waaw xam nga dafa am loo xam ne mbiru yàlla la te moo koy def te comme que fu ko neex lay jëlee nga ne xol inal fadala bi yadillah yuti man yasha kaddu dafa am ñoo xam ne yàlla seen kaddu seen làmmiñ yàlla si def barke te Ousmane Sonko tudd ñooñu la ko yàlla boole dama ne man fukki at ak juróom am naa benn góor ne moom yow yaa ma tane man am naa ñeent fukki at mosuma lekk beñu dugub tey lekk naa beñu dugub xoolal loolu donte lu mu wax lu ñàkk fayda la si xolu nit ñi waaye nit ñi jëfandikoo nañ ko kon président Macky Sall ñu ngi lay ñaan li wajhillaahi taala ak cër bi la yàlla jox bu la neexoon tey mission bi du fanaan koo ne bu si waxte du si teg du si tànkam bu la neexee gis nga sooy man dama xaw a jaaxle tiit si la première te tiitalu ma Ousmane Sonko tiitalu ma président Macky Sall ndawi Sénégal laa tiital te xubbul watani mi leen iman bëgg si réew si gëm yàlla la bokk te Sénégal gi moo ñu gënal suñu bakkan bi kon Macky Sall ñu ngi leen lentalu si darajaay yàlla mi nga xam ne moo yor nguur jël nguur jox la ko jaamalal réew mi kii nga tëj ko wala nga tëj la ko wala ñu tëj ko wala keneen final ko téye ko taxut réew mi am jàmm ndax ndaw ñi duñ ko muñ yàlla moo jël mbëggeel dugal ko si xolu nit ñi ni ñuy demee ak moom du sago yow mu am njëgal tam mën a fal tey folli ñu ngi lay ñaan nga jégal jëmu jëngee wi jëllaay taala insha allah man nag ku la bëgg laa te ku la fonk laa ku lay bàyyi xel laa nee naa la ñaari carte laa ma sa am si kaw suuf te yow laa ko jox te insha allah lu ñu lay ñaan mooy njërmaane gi yàlla am ba jox la réew mi amal yéen maane ko jégal askan bi masha allah bismillah Assane kon jeexal nañu tàkk Modou maa ngi jégalu nee na ma jeex na waaye nag leen sa waaw ñu ngi ciy jégalu baax kon ba président sa soppee doon wax ak yow nee na ñaari carte yi ñaari élection yi war a voté muy 2011 ak 2019 yow la ko jox li ci des nag nee na nga xam li nga war a def te wàccoon toog li nga waxante woon ak sénégalais yi waaw Assane kon ba àjjuma ak jàmm ok jërëjëf
bésu àjjuma ak jàmm sëñ Abdou xam naa kon man maa ngi waaj nii bara dem kees rek lekk yi sombi gerte foofu laa koy lekk ji sombi gerte Ousmane wax nañu lekk bu ñu paree ñu dem lekk ko waaw sombi gerte lu jën si cat bi ak kii beeg sangoog yooyu yëpp masha Allah baax na jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw kon mi ngi Thiès ay numéro téléphone am mi ngi noonu 77 571 87 63 wala 78 469 92 92 sëriñ bi Diaw kon ñu daal lay bàyyi nga tàggoog internet yi ñu daal lay bàyyi nga ñibbi Thiès ak jàmm ba àjjuma ak jàmm. waaw alhamdulilah sant yàlla bu baax tey ñaanal réew mi yàlla def fi jàmm di ñaanal Sénégal seen ndaw yàlla teg leen siraatal mustaqima dee gi am si réew mi yàlla wàññi ko def si réew mi jàmm police ànd ak xel mu dal senes bi ànd ak yar Sénégal jëm kanam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. amin waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu Alaaji Modou Diouf jërëjëf Ablaye Diallo jërëjëf waaye Abdou Top jërëjëf ci miniature yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.